Sénégal 7 ñu am mbégte ak bànneex di ànd ak yéen saa su ne comme ni ñu koy defee la chaîne leader la chaîne des grands moments ñu ngi fii nag bu ñu fi nekkee rek vous allez comprendre moo di le secteur du BTP 2 ans d'arrêt ñaari at yi nga xamante ne chantier yi taxaw Dakar Thiès Saint-Louis gannaaw dogalu gouvernement premier gouvernement alternance su Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu amoon dogal bi nga xamante ne dañ taxawaloon travaux yëpp fi nga xamante ne mooy littoral bi ak yenn bërëb yi nga xamante ne daal jàpp nañ ni am na ay lënc-lënc ñaari at yooyu nag gis ngeen ouvrier yi nu ñu ko dundee dañuy ànd ak yéen fii ci corniche bi rek xool ouvrier yi chef de chantier yeeg nu ñu dundee seen ñaari at yi nga xamante ne taxaw nañ liggéey amut travaux doxut waaye tamit gis ngeen avec le nouveau gouvernement bi nga xamante ne ñëw na Al Amine Lo ñu ngi doon annoncé rek reprise progressive gis ngeen travaux yi tàmbaliwaat na ndànk-ndànk sama ginnaaw yéen a ngi gis ouvrier yi ñu ngi tàmbaliwaat ndànk-ndànk liggéey bi Hamidou Sénégal 7 dañuy ànd rek xool ñi fi nekk nan la ñuy dundee seen 2 ans yi ak effectivement reprise bi nga xamante ne am na ñu ngi tàmbaliwaat seen i liggéey ndànk-ndànk Sénégal 7 ñu dem. waaw comme ni ngeen ko xamee rek métti na quoi parce que xaman boo commencé liggéey jékki-jékki ñu arrêté day sembler tout tes programmes quoi métti na trop parce que tey nga gisoon entreprise bi investir jënd bagage am jënd ay matériel am teg pour liggéey jékki-jékki arrêté la loolu yëpp ça va bloquer say activités yëpp am ñi nga xam te ne ci ñàkk seen liggéey am ay nga ñàkk say ouvrier ñàkk say personnel boo gisee tey dëkk yu bëri na ñoo xamante ne ils sont perdus leur travail à cause de cet arrêt waaw mais saa mu ñu koy dund bu métti lañ ko doon dundee quand même waaw ça fait 2 ans xam ne liggéey bi taxaw métti na quoi waaw loolu moom métti na trop. waaw ak nekk père de famille nga am yaakaar la et tout ça tamit nga taxaw 2 ans liggéey tamit dafay métti waaw te aussi chantier moom dafa am nu muy démarrer quoi parce que tamit bu dee da ngay démarrer da ngay jënd matériel bu bëri pour sa liggéey quoi parce que da ngay am planning de travail bu ñu ci dindee 2 ans pratiquement day métti. waaw ñu din si 2 ans d'arrêt de travail loolu soo boo naree defaat reprise aussi il fallait tamit nga organiser waat aussi defaat beneen installation wala beneen investissement pour mun a taxawaat sa chantier taxawaat loolu aussi c'est des pertes énormes. waaw reprise bi c'est timide. waaw c'est timide comme vous le voyez rek xam nga gis nga ne pratiquement gisatoo fay ouvrier loolu day laaj beneen démarche aussi nga wutaat ay ouvrier wutaat beneen fonds pour taxawaat mun a reprendre waat c'est timide quand même partout comme vous le constatez. waaw c'est ça. boo amee message booy sànni gouvernement bi rek. waaw comme li may sànni gouvernement bi moom parce que ñoom ñoo jëkk-jëkk arrêté woon travaux yi ñoom ñoo jëkk tamit encore relancer waat affaire yi pour secteur bi relancer waat parce que boo gisee par actuellement Sénégal su ma wax la secteur BTP bi fait partie secteur bi nga xamante ne moo gën a bëri doole ci réew mi boo xoolee lu muy couvrir ci liggéeykat dafa bëri c'est toute une chaîne comme sànq li ma leen ko waxee woon rek bâtiment ñëpp ci am wàll mooy jaaykat bi mooy suñuy yaay les quincailleries yi mooy charretier yi mooy transport bi ñëpp ci am wàll ba ci ouvrier di liggéey ñëpp ci am wàll kenn ku ne yaa ngi ci xëy daw am loo ciy gagné am ñoo xam ne journalier ci la ñuy gagné pour dem dépense ñoo xam ne ay salarié ci la ñu yoree seen i njaboot donc man li ma xalaatoon balaa ñu doon arrêté dañoo war na def jàngat situation ba xam lan moo waral nit ñi di tabax fii wala kii di am fii terrain wala nangam donc arrêté mais boo jékki-jékkee arrêté rek da ngay taxawal lu bëri quoi
waaye moo tax affaire bi métti na ci réew mi métti na ci ñu bëri waaw loolu daal waroon nañ balaa ñu arrêté mbir daral dañ dem jàngat ko ba pare xam ba pare doog a arrêté. ñi di arrêté ñi taxaw ko dañuy tabax côté géej gi du yoon domaine maritime la ñeen tamit amuñ nu ñu amee seen kayit yi daanaka dafa leerul. waaw domaine maritime la d'accord loolu moom man je suis pas d'accord ñu tabax ñëw ba ci géej bi sës tabax di fa loolu parce que domaine la boo xam ne ñëpp a ko bokk ñëpp a war a ñëw ci géej bi comme plage et tout ça ñëpp a ko bokk mais aussi boo gisee ñoom ñu am le droit ñëw di tabax dañoo am ay kayit wóor doon dee leerul mais bu dee leerul tamit ci état la kayit jógee ñoom ñoo nekk état nañ ko dem jàngat seen biir ba pare ba mu leer ba pare ñu jóg ñëw taxawal borom chantier bi mais bu ñu ñëwee fekk borom chantier bi taxawal ko rek ils vont lui causer beaucoup de incendies parce que moom ni mu def ba am ay kayitam ci état la jaar amul kenn doomu aadama bu sañ-sañ ñëw tabax ci mbir ñëw taxawal foofu lu mel ni ay immeuble R+10 dugg sous-sol di ko tabaxal foo xamante ne moom amul ci ay kayit wóor bu ko defee dafa am ay kayit wóor ko suwaana nan la ko amee loolu ci état la si ñoom la seen biir nañ xool nañ lañ koy réglé ba pare doo ko ñëw xool kooku noonu kii tabax ñu waxtaan ak reprise bi est-ce que partenaires yi ñu ngi ñëw bu baax. partenaire waaw ndànk-ndànk rek parce que tamit bu dee démarré nga liggéey nga investir de xaalis bu bëri wala nit ki jox la xaalis ngay liggéey nga jékki-jékki taxaw da ngay obligé di fayat li nga jëloon ci moom pare te mënoo ñëw rek encore mu joxaale comme li mu la joxoon da ngay obligé di ko fayat ndànk-ndànk mën nañ ñëwaat parce que mën na comprendre tamit ça dépend de vous yow en tant que yow personne du si yow mais aussi day ñëwee ndànk-ndànk aussi yow tamit da ngay obligé wutiwaat fond am loo ko jox reprise moom dina am mais ndànk-ndànk lay demee. 2 ans c'était un peu difficile mais bon on a su tenir depuis boobu ba léegi mais puisque reprise am na rek alhamdulilah léegi voilà. 2 ans yi nag ngeen ko dundee chantier yi taxaw soxla yu bëri. waaw métti woon na moom métti na bu baax a baax parce que chantier moom nekkul ñun kese ñëw ci liggéey booy xool ñëpp ñëw ci liggéey ñëpp ñëw fii ñëw pour ut lu ñu am. donc bi mu arrêté métti woon na si ñëpp parce que kenn booy xool ñu bëri ñooy xëy fii nii pour ut si lu ñu am ñëpp donc bi mu arrêté daal métti woon na voilà c'est ça lii lu bëri taxawoon na économie tamit ñëpp sentiroon nañ ne bâtiment yi taxaw na voilà. reprise bi c'est un peu timide on sent que c'est un peu timide daanaka fii boo fa ñëwoon fi fekk mu xumb engins yi di génn. waaw bon reprise moo mel noonu balaa gars yi di ko tàmmaat surtout ak patron yëpp ce sera un peu difficile mais ñoo ngi ci di def lépp lu ñu mën pour que affaire bi mel comme avant voilà. yaakaar nga dina gaaw est-ce que dina ko melaat ak coup d'arrêt bi. bon du melaat comme nu meloon noonu mais bon ñoo ngi ci incha allah et yaakaar nañ ne aussi buñ ci defaatee les moyens bu baax a baax donc dina amaat. BTP bi taxawaay bi métti woon na trop 2 ans yu weesu ndax li mu ëmb dafa bari rawatina ci père de famille bi nga xam ne dafa am ñu topp ginnaawam am yaakaar ci ñoom bu ñu xëyee chantier yu baree bari taxaw day xaw a compliqué te BTP bi li mu ëmb dafa bari jaaykatu gerte caaf beeg jaaykatu jus bi jaaykatu añ bi ak ñeneen ñu mel comme noonu bu ñu xëyee lépp taxaw ñenn ñi dem chômage au technique te dafa am ñoo xam ne nekk seen ginnaaw te yaakaar leen bu boobaa day xaw a compliqué trop day xaw a compliqué ñaari at bari na am nañu invoqué ni am na lu ñu bàyyi mais ñun sentiraguñ ko ndax boo xoolee image yi fii nii da nga fi doon fekk personnel bu baree bari mais ñëpp dem nañu au chômage au technique ndax ki nga xam ne dafa la jël ngeen koy liggéeyal te amul satisfaction si yenn affaires yi tamit day obligé mu wàññi personnel bi ba keroog yëf yi di xaw a yolam loolu daal moo si nekk mais daal métti na ba fu métti yem moom macha allah. non sentiraguñ ko am nañu info daal ne am na mais sentiraguñ ko en 100% ñoo ngi demandé nag fi nga xamante ni foofu la yëf yi di bàyyeekoo nu mu gën a yolom rek ñu defalee ñu ko noonu ndax secteur comme ni ma ko waxee secteur BTP bi li mu ëmb dafa yaatu dafa bari ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax day jouer ci économie bi daf ci jouer bu baax a baax macha allah.